Bienvenue à Dakar, Sénégal. Bienvenue chez Dibiteri Lomboté kër Cheikh Abdallah Fall. numéro 1 lañ ko duppee ci képp kuy jaay tey lakk yàpp fii ci Dakar. mani yàpp bu nooy nepp ñor xomb ba ca yax ba. moutarde bi wër ko sauce vert bi romb ko soble bi sànneeku ca kaw. kaani gi ci wet gi xet gay gilli mburu mi tàng jër. xam nga ni dibi bu neexee nii ci Lomboté dong nga ko mën a amee. waaye yéen ñam ngeen yàpp saaf bi ñi ko ñam ñëpp. nee nañu yàpp saafu Lomboté ak bu tabaski amul différence. hey gars yi ñii mbote lu bari nañu lool waaye dibiteri Lomboté ñaar la fii ci Dakar. jàppal am nañu dibiteri Lomboté kër Cheikh Abdallah Fall chez Papis bu Serigne Sall. Médina rue 11 angle 8 téléphone 77 036 50 88 ou 33 822 13 88. am nañu aussi Mamel kër Jaraaf chez Papis bu Serigne Saliou dibiteri Cheikh Abdallah Fall téléphone 77 036 50 88 ou 33 865 31 09. alors chers clients précisez bien ci zone bi ngeen nekk ngir ñu mën leen indil seen livraison ci nu mu
yaa bu ndaw kenn du moom ah ca boo ngay doxal maanaam man nag ma yaakaar di sax maanaam ngeen yaakaaraale la Boy Niang